أعوذ بالله بسم الله وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه لي موي تيري بي تودو النفحات المسكية في السيرة المكية طالب نارو غنار بي تودو محمد عبد الله العلوي موكو تالف دي ci waxtane jaar jaari serigne bi jaar jaari serigne bi buñ ko dé netuli da koy nuro lek ay xéeti lat ko lañu miski yo xamné xet ga day neex lol lol di seul seuli fu nek mu ag fa ba mu koy talif boba serigne bi mi ngi fi neena sax serigne bi yërna téré bi muqaddamatul muallifi li moy muqaddama bi talif kat bi def di talif kat bi tambalé téré bi wax ci birum téré bi ak li tax mu talif ko bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyil karim muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallama askat taslim wasallama temu doli ko wolu askat taslimi gën ja selli ak doli wolu yaqul dana wax alhabdu jaamu yalla ba al faqir bay aji aajo ila hafwi mawlahu jëm ci jéglek boromam ba al ali bi aji kawe muhammad abdullah al alawi ibn ali alhamdu xéeti cant yépp lillahi ajay la ñeel yalla yalla ko yeewé dal manam allazi yalla mi nga xamné hadana gindi nanu ila a'dali siratin jëm ci gën ja jubi yoon wala gën ja mandu yoon wa hadalata mu jeng bina ak nun han subuli tafrit walis yooni yeesal wal ifrat ak ëppal ifrat muy ëppal tafrit muy yeesal ëppal ba yeesal dara baxu ci wa wa'ada te mu dehal hibadahu jaamam ña al habidina yadi way jaamu fil akhirati ci al akhirah bi a'zamil ujuri ci gën jaari ay yool wa mala te mu jeng bihim ak ñoom han subuli zayxi walis yooni jeng wal ko jori ak caay caay wa sharafa te mu teral al kawna mindefi bi wujudi sayyidil badri ci amuk sangub wa all wal habari ak wa tax muhammad te moy muhammad al mukhtar ka dikuñ tan min bani mudar ci bani mudar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al hudati ñi di way jubal moy ñi jub te jubal al qa'imina ñi di way taxaw bi a'ba'i tahati ci cionay top yalla ya wal ibadati ak jaamu yalla ya wa hajaru te ñu gadday fi ta'atillah ci top yalla la shaytani du jegen shaytani han qaba'ilihim wal seni gir wa hanil awtani ak wal seni dal ba seni dekk wa qassahum te jaglel len arrahmanu ajrami ji bi sohbatihi ci andalem fi ibtidaay ca tambali ga ba ca njëlben nga fa addawte ñu jox haqqaha aqi adale ga kulal aday gep jox wa saddaqo te ñu deugal bima ci la nga xamne ata dikena bi ci mom laylata isra'ihi ci guddik ak rañanalam wa hamahu te ñu ar ko min amamihi ci kanamam wa wara'ihi ak gannaawam fanalo te ñu am bi dalika ci lolé kull thawabin bepp yool wa wuffiqu te tawfiq leflen ila turuqi rushdi jëm ci yooni jub wa sawabi ak jub batay wa ja'alata mu def hulama'ahu way xamam warasata anbiya'ihi ni di way don ay yonantem al mukarramina ñal ñu teral hasharana yal nanu pang allah yalla fi zumratihim ci bi seen bolo fi zumratihim amin dafa ñëk bind bismillahir rahmanir rahim tek jul jonante bi daldi ne
jaamu yàlla bi nga xam ne dafa aajowoo lool njëkkalu boroomam tudd Muhammad Abdullah al-Alawi mooy wax maanaam mooy taalif ñoo ngi tàmbalee ci sant yàlla mi yooyu cant yàlla mi nu baaxe soril nu yoonu ëppal mbaa yéesal teg na ci yoon wu jub xocc yoonante bi rëdd yàlla mi dig ñi nga xam ne ñoo gëm te rafetal moo leen dig pay gu rëy rëy tuyaaba yu rëy rëy ci alaxira baaxe leen ñu sori yoonu jeng mu yebal ci ñoom seen teraanga joo xam ne mooy sangub mbindeef yi di sangub ñëpp yonante bi teraangal ñëpp la rawante na nag ñam ko yónni ci ñoom te ñu ñàkkoon solo lool ba mu dikkee ñu daal di am solo lool mu ñaan yàlla saxoo ko dolli teraanga mook mbokkam ya gëmoon ak saxaabaam ya ko gëmoon mbokk ya ak saxaaba yàlla baaxe woon ñu taxaw temm ci topp yàlla kem seen kàttan gàddaay seeni dëkki cosaan gàddaay seeni mbokk sori seytaane ñëw làqu ci yàlla ànd ak yonante bi ci taxawal diine yàlla leen baaxe jagleel leen daraja yi ànd ak yonante bi daraja ju màgg la joo xam ne dara tolluwu na yàlla baaxe ko nag ñu njëkk na ànd ak moom ñu taxaw temm ci matal ak jooju lu yonante bi wax ñu gëm ko doonte sax sori na xel mel ne ba ko yàlla rañaanalee ci genn guddi rek mu dem baytul maqdis jàll yéeg asamaan ñëwaat loolee dafa rëy ba nga xamee ne ñenn ñi gëmoon sax dañ caa jaare murtat génn ci lislaam waaye ñu dëggu ñoom mu ne Abubakar xam ne rek kii yàlla ko yónni li mu wax noonu la ci yàlla ko jëlee saxaaba yi taxaw temm ci aar yonante bi ci wet gu ne loola nag ci lañ amee lépp luy tiyaaba ñoo wut yonante bi wóotu yonante ya ko jiitu woon bu fi saxaaba yi jógee it ña sës ci ñoom te dëggu di borom xam-xam yu xam te maandu ñoo taxaw taxawaayu yonante bu baax bi taxaw taxawaayu yonante yi ci des mu ñaan nag yàlla boole na ñoom bu ëllëgee buñ dee pang bu nekk ci seen biir nu bokk ca ñoom ànd ak ñoom wa ba'du gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi fa inni naka man lamma ra'aytu ba ma gisee lamma ra'aytu jooju nag tontam muy fa muy daanoo dana xaw a sori ndax mooy aradtu an adaha ta'lifan muxtasaran latifan joojële bi ma gisee cheikhana sunu sëriñ adaamaho yàlla na ko dollee saxal arrahmaanu yàlla mi aj yërëme baa ko gisee nag mustamilan muy aji làmboo fii taw bi karaamatin ci malaanum teraanga wa amaanin ak wóolu ahmad abna muhammad ibni habibillah mooy turam xasamaho yàlla na ko dolli musal allahu yàlla taala wa asxadaho te mu dolli koo texeel wa alaahu te mu dolli koo kaweel dolli koo yëkkati baa ko gisee taxallaa di takkaayoo muy takkaayoo bi ci moom jiitu dëhëri loosu jamono ji alxaatilu bay aj yuq jiidu mooy faaxili taxallaa alxaatil loosu yuq ci wolof mooy loosu ñàkk takkaay def baatub kese loosu kese wa uyida te dëgëraleef bi ci moom alxaq dëgg ga xalal baatili ci kaw neen wa umirat te dundaleef bi ci moom masaajidu sharihati jàkkay shariha
ba'da tuli kharabiha ci gannaaw yàggug seenu ràpp wastiwaay a'lamiha ak yamook seen doj alam ma turabiha ànd ak seen suuf fa mala ahaate mu feesal leen bi zikri ci ak tudd yàlla wa tilawatil qur'ani ak jàng al qur'an fi kulli saahatin ci bépp waxtu wa anin ak bépp jamono fan jalat te muriko bi ci sëriñ bi ani diini walis diine uddumu suho guddeem gu lëndëm ga al uddumus yuqaalu lahu laylun uddumusun ay mudlimun wa ashraqat te leer aqmaaruhu ay weeram wa shumusuhu ak ay jantam wa baax di mu jaay shababahu waxambaaneem ga fi ridallahi ci ngërëmal yàlla wa amara te mu dundal bi dikri ci tudd yàlla awqaatahu ay waxtoom wa hajara te mu tong te mu jàmbu ladidan nawmi aji neexi nelaw wantazara te mu néggandiku miqaatahu waxtoom wa anqada te mu xetli al juhaala way réer ña min dulumaatil jahli ci lëndami réer wa araahum te mu wan leen ne ànna ngadan naka ëllëg tariquhu yoonam wa ngayru sahlin du aji yomb wa zajara te mu jàjj annaasa nit ña sirran ci lu nëbbu wa xalaaniyatan ak ci lu feeñ wa nahaahum te mu tere leen anil istixaali wali soxlawoo bi haadihi lfaaniyati ci jile adduna ji aji jeex wa shaahate siiw fadluhu nganeelam fi jamihil afaaqi ci mboolem gox yi wa xamidathu te sant ko ar rifaaqu àndandooya koy wax ay seetee ci wolof fi idlaajiha ci seenuk yuq wa tahjiriha ak seenuk njolorlu yuq mooy dox léppi guddi ga al idlaaj min adlaja al qawmu ida saaru al layla kulla tahjir nag mbaa at tahajjur mbaa ihjaar moom mooy dox ci njolloor li maanaam waxu sisa te jagle leef ko bil mat ci aw tagg fii kulli baadiyatin ci bépp àll wa misrin ak bépp njënde waxu sira te gayeef xale ci moom al majdu tedd nga la bi adaatin xasri ci jumtukaayu takk wan taji xatfu te wari ko seet si ko ar rukbaanu gawar yi ay yan tijaahin guma ci ak wëri li ñuy wax wëri porlu maanaam ñàkk naataange dem di seeti nag foo amee naataange wa am mathu te ñu jublu ko bil ashhaari ci ay way wal asjaahi ak i sajhu fafal la te mu damm an hu walis ñoom xaddan nawaibi ñawkal xew-xew ya dafa maas nag fafal la an hum xaddun nawaibi waaye daa mel ne fal la day jàgg ci nëbb huwa xaddan nawaibi nag xadda nekk mafxulun bi wa mala oo te ñu feesale min rifdihi ci ak mayam koy firi ab xont ci wolof al rifdu as silatu wala xataau al xaqaiba buus ya wala saag ya bu dee léegi suñu jamono ji daañu ko firee al xaqibatu waliis al xaqaib ay waliis wa qassama te mu séddale az zamana jamono ji bayna tasnifi diggante taalif wal xibaadati ak jaamu yàlla wa farraqa te mu teqale almaala alal ja te mu tasaare alal ja rek mooy te mu teqale li wajhillaahi ngir jëmmi yàlla wa abaadahu te mu alak alal ja mooy te mu joxe ko ba mu jeex fasaara te mu mujj malja ab paridi di wéerukaayu kañu dàq wal jaani ak aji tooñ walam yajni te wattut aljaani aji wattu ja illa min timaari maarufihi ndare ci meññeti njëkkam wa kay falaa naka lool di bañ a amee
wa huwa timam al ghaysu moy tawba iza akhlafa ndem warna moy ndem ñak na ñew al ghaysu tawba bila illat ci ludul illa wala raysin di ciagenu ak yeex wala nga ne yeexam talu raysu moy al ibta'u min rata yarizu raysan ay abta'a day wax liko taxa talif téré mu ne bima gisé señ bu baax bi té ma ngi koy dolé ñaanal yalla mi ko sang mbalanum teranga jamm mu gën ko dolli gën ko musal gën ko texel gën ko yëkëti bima ko gisé mu melni dal aduna dafa yaqoon ya xeet rap lol ba bu fekkone aw loos la nga ne loos wa amatul takay señ bi nak feñ melni moy takayal jamono deug solo won caaxaan fété ko kaw bu dik nak yëkëti deug ba mu daanel caaxaan jakay shariha yi jakay yalla yi top shariha melne lu daan won barap marché ak suuf bu dik yëkëti waat leen dundal leen ci tuddi yalla jangal qur'an sa yu ne lolou la dundale jakka yoyu janti diine ak wéri diine fekko ni diine amna wéri ak jant nga ne bi señ bi feñé da melne boba la ay jantam ak yi wéram dor ne tay di leen di seen fu ne yalla defal señ bi mu jëmele léppi ak ndawam ak léppi ak magam ñoyam ci rek wut ngërëmul yalla jëm ca ak di ca jëmele nit ñi waxtu wu ne bu di ko dundale tuddi yalla ak la melne tuddi yalla bu fekkan nit ñi seenu ñak xam tax aduna fabbi leen mu xamal leen ne leen ëlëk de luy ñëw la te mbirum lu mata waajal la ndax mbirum ëlëk kat nekkul lu yomba yomb jajja nit ñi ay leen lepp luy tax aduna ci leen fabbi mu dem nak ba ngeenelam tassaro ci fune kep ku jëm ci yalla itam sant ko def ci wa tax ak wa all yépp massé ci diko tag ba melne mom rek lañu tag légui wayé amatul keneen ku ñi tag ku ñak lu baax ba jog diko wori ci mom rek ngay jëm ñi mëna way diko way ñi mëna wax yu jup te bokk ay daanel diko wax jëme ci mom yalla baaxé ko nak ku ñew ci mom rek mu tagalé laak tiss ak jafé jafé fessal say dab bam fess del ci la taxon nga jog mu sax ci talif ak jaamu yalla def rek xam xam ak jaamu yalla muy alalam lu bokk ak lolu nak muy alali aduna mu tassaré ko ci doomi adama yi nga xamne ko amati lu bax rek ci mom nga ko amé buñ démé ba aduna bekor lool ñepp jaaxlé mu melne taw buy baawaan tàggale leen ak bekkoor boobee fa saasa nan la ko toppi wéy nag day wax rek bi sëñ bi dikk ñu fekk aduna ak nit ñi ak ni ko yàlla maye mu wëlbati aduna wëlbati nit ñi mu jàll ci haizu liwa'il majdi moy aji laq drapeau tedd nga bile mini ci nday jor ba wa mushtarihi tay aji jëndam ja bi samani ci njëgg ak tamini gay aji ganjaru ba gay aji for wa naqata shatal allah yalla qalbahu qalam min al adrani ci ay tir wa a'lahu te mu yëkëti ko fawqa al anzari ci kaw bediya bedi xol jam fu nazar wal aqrani ak masya
fab tahaja te bek bi ci mom az-zamanu jamono wasdana te mu waaj wa hasa te mu laq qasabati sabqi gattaxi rawga fi kulli maydanin ci mepp lef yuqalu lil murahini idha sabaqa wastawla ala al amadi ahraza qasabata sabq aw hasa qasabat sabq wa ajabathu te wuyuko al fadailu ganel ya wal makarimu ak teranga ya wasana te mu ñongal abkaraha seeni xek sawnal maharimi kem ñoluk yu aram ya ba aramante wa shayyada te mu yëkëti dural majidi këri tedd nga tashida iram kem yëkëti iram nga jang tashida irama def ko mamnu min as-sarf wa khaba te soy li dhikrihi ngir ak tudum dhikru kulli di karamin tuddu kep kuy borom tedd nga khaba dañ ko bindi fofu xalonk motax ñu firé ko soy bu doon khaba muy xey nak kon muy firi faddu dem fakana te mu nek hatim ad-dahri di hatimum jamono awwalihi jalbenam wa akhirihi akuk mujam hatim turuku ñu menon la ci arab yi mu tabe won lol bañi def aw lepp ci mom ci namu tabe won wa warisa judihi te aji donu tabam nga wa mafakhirihi ak ci ndamam wa kana ta nek manduho xewalam khayra bananin di ngeen ji ay baram li ka fit diini ñeel tengal diine bo jangé nak wa kana minhu li ka fit diini khayru banan kon fe da ngay jang wa khayru sinanin ak ngeen ji ñawka li qanatil judi ñeel xéju tabe ni ko mol bindé nak mom kon lima waxon ngay jang wa kana manduhu khayra bananin di ngeen ji ay baram li ka fit diini wa khayra sinanin tay ngeen ji ñawka li qanatil judi la zala yalla bu dañ ka'buhu dojaram ba fawqa kulli ka'bin di nek ci kaw bepp dojar halin bi aji yekatiku wa abqahu te yalla nako dessal allah yalla lil makarimi mu ñeel teranga yi wal mahali ak kaweya wal mahali ak kaweya wa adama te mu saxal hayatahu dundum ga li jamihil muslimina ñal mbolem julit ñi amin amin ya rabbal alamin aratu namna aratu jodi nak mo tontu lamma ra'aytu nga gisoon aratu namna an adaha matral ta'lifan aw ta'lif mukhtasaran mu di buñ gàttal latifan wi aji sew ba wi aji ñewant fi manaqibihi ci ay ngëneelam al muhaddabati yadin sellal wa akhlaqihi ak jikoom al musta'dabati yadin neexlu gis nga nim doon waxe bama gisee nangam da mu jon tollu ci ne bima gisee señ bi mu melne dara pop tedd nga buñ ko doon jëkkante mbaa ñu koy jaay buñ ko dee jëkkante kon mo ci jëk buñ ko dee jaay ak lu jëgg for for moko jënd mu ne ma gis señ bi yalla setal xolam wecc wecc ci lepp lu taamul ci ab jaam yëkëti ko bam nek ci kaw bolem ñey nuru ay maromam mujj nga xamne moy taarub aduna mom la aduna di waaje lu baax lu ñëkënte lu ne mu ñëk ca taawu ko melne xeet yu baax yak teranga yi dañoo faq wut ci ko melne
teyuñu ko di faq rek daanu ci kawam mu daldi yëkkati lépp lu baax ba mu nekk ci kaw li kaw mujj nag ak mbaaxam ak defam lu baax tax ñu fàtte mboolem ku daa bëgg lu baax te di ko jéem a def diine ji nga xam ne moo tax yàlla sàkk nit ak jinne mu taxawu ko lool ba mel ne bu fekkoon ne diine dafa amee téng sëñ bi mooy baaraam yi nga xam ne mooy tax téng loolee mën a soppandiku mën a jariñu ba day fekkoon ni diine day lu mel ne ab xeej kon sëñ bi mooy ñëw ka la jàpp ca xeej ba ba xeej ba mën a dog mën a def liggéeyam ne sëñ bi ma gisee mu mel nii te maa ngi koy ñaanal ni ko yàlla yëkkatee mu féete kaw ñëpp yàlla saxalal ko loolu bàyyi ko fi rek mu nekkal fi mboolem jullit ñi bi ma gisee lii lépp nag laa ne naa jéem a taalif ci moom taalifu gàtt gàtt woo xam ne dama ci wax ay ngëneelam ak ay jaar-jaaram ak jikkoom yi nga xam ne jikko yi yonente la ndax ku jàng taalif yi rek xam ci moom dara lu mu tuuti tuuti maa tiraa fii ànd ak sama tudd nag bi suqmil fahmi ci ràggug xel baa nga ne ak dégg wa kasratil jahli ak barik réer wa anni ak naka man lëstu déet man bi ahlin may aji yelloo li dalika ñelloolee laakinal xatra waaye taw ba ida saadafa ndem fironte naag al arda suuf sa al jadibata say aji bekkoor axyaaha mu daal di koy dekkal fa faaxa te bonni xarfu azhariha xetuk ay tóortóoram wa rayyaaha ak xetam nga wa man wajada ku am ad durra wurusu durru laa yajisu du lot xan idxaalihi walis ak dugalam fii silkihi ca fiilam nga wa man wajada ku amit almaala alal laa yajisu du lot xan milkihi walis ak moomam mu ne xam naa ci saa bopp nag bu wér a wér ñàkk xam ak ñàkk rafetug dégg te xam naa ne ku mel ni man warta jéema taalif ci sëriñ bi waaye nag suuf lu mu bekkoor taw mën na caa wàcc rek daal di koy naatal lool mu sax cax mu rafet cax ma yëkkatiku tóor lépp di bonni ku ko gis ne xanaa fii kay du faa xamoon amul sudur moo jafe waaye ku xas am moom nas ko ba defar ko ba man takkaay loo mën a waaje day daldi yomb ba tey am alal kay moo jafe waaye ku ko am moom téye ko ni lii maa ko moom daldi koy yomb ba tey nit xelam lu mu gàtt ak lu mu tawat ak lu mu xam ci boppam ci réer du tee rek sëñ bi moom mbaaxam ak ngëneelam dafa yaatu foo xool rek gis ko ba tax nag wax lenn ci baax yooyu ak ngëneel yooyu ku ko yàlla yombalal rek mu daldi yomb lool wala addukur tudduma fii ci moom illa ma ndare la nga xam ne shahadtuhu jàkkaarloo na ma ak moom min fadlihi ci ngëneelam alhamimi lay aji matare mbaa lay aji bari wa joodihi ak tabam nga as-samimi ngay aji sell aw sadara wala mu bàyyikoo lii ñeel ma xan xadlin ci aji maandu maqboolir riwaayati ku di kuñ nangu ak nettali xalaxa koo xam ne summi na
bi taxalluqi ca jàppandu ko bi ci sëriñ bi tawbat dalalati malaanum réer wal xawaayati akuk bew al xawaay dañ ko wax bew rek waaye dana di amee maxnaam réer ba tey warat tabtuhoo tema toftalee ko xala sabaxati fusool ni ci juróom-ñaari faslu juróom-ñaari dog raajiyan may aji yaakaar minallahi tabaraka wa taala bi daalika ci loolu naylal wusooli amuk àgg ga wa an yakuna ak mu nekk maqbulan di lu ñu nangu mardiyan tey lu ñu gërëm wa mufdiyan tey aji àggale li duxoolil jannati jëm ci tàbbi àjjana wa sammaytuhu te ma tudde ko bin nafahaati ci ay bonni ay xet yu neex al miskiyati ko ju misk fi sirati ci jaar jaar ba al mbakiyati bi ko ju mbàkke al faslu dog bi al awalu bi aji jëkk fii man sha'ihi mi ngi aju ci sosoom ak barab bam sosoo wal faslu dog ba athani fi dikri wirdihi naka ne tudd wirdam wa allazi wa nga xam ne aataahu jox na ko ko allahu yàlla bi waasitati rasuli ci diggal ak yonante bi allah yàlla na doole nekk ci moom asalaatu wassalaam wal faslu athalisu fi karamaatihi nekk na ci ay karamaam wal faslu arrabihu dogu ñeenteel bi fi kayfiyati ibadatihi nekk na ci melow jaamoom wa ta'mirihi akuk dundalam lil awqaati ñeel waxtu ya wal faslu alxaamisu dogub juróomeel bi fi dikri musannafatihi nekk na ci tudd ay taalifam wa ihtimaamihi akuk yittewoom bil kutubi ca téere ya bil kutubi wal faslu dog ba assaadisu ba juróom-benneel fi suhdihi nekk na ci ak dëddoom wa saxaayi akuk tabeem wal faslu dog bi assaabihu bi juróom-ñaareel fii jumali nekk na ci ay jumla wala ci ay mbooloo min axlaaqihi ci ay jikkoom xafidahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla mu ne nag yàlla baaxe na ma lépp lu ma ci wax rek lu ma teg saa bët la mbaa jëmm ju aju ci sëriñ bi te doon ko doy sëkk net li ma ko téere bit ne dama ko def juróom-ñaari dog bu jëkk bi da ci wax ak sosoom maanaam ba mu feeñee ak la topp ca feeñ ga dogub ñaareel bi bu ci wax wérdam wi nga xam ne moom la ko yàlla joxal boppam tam jaare ci yonante bi muy almaxuudu min allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dogu ñetteel mu ci wax ay karaamaam maanaam ay xarbaaxam dogu ñeenteel mu ci wax na mu daan jaamoo yàlla ak na mu daan dundale ay waxtoom dogub juróomeel mu ci wax taalif yi sëñ bi taalif ak ni mu bare woon yitte ci téere yi dogub juróom-benneel mu ci wax na mu dëddoo woon lépp lu bokkute yàlla ak na mu tabee woon dogub juróom-ñaareel te moo ci mujj nag mu ci wax ay jikkoom ak la mu takkaayoo woon ci rafetuk jikko ne maa ngi yaakaar nag yàlla maye ma ci taalif yi ma taalif ci sëriñ bi ak egg te taalif yi yàlla nangu ko gërëm ko dal ma ci baaxe dugal ma àjjana dama tudde téere bi nag an nafahaat al miskiya fi siratil mbakkiya al faslu al awwal li mooy dog bu jëkk bi faslu li ab dog la fii man sha'ihi ci ab sosoom ak it ab sosukaayam maanaam fa mu feeñe ak la topp ca feeñ nga xafidahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla tabaraka wa taala wa maag la nga xam ne yataallaqu dana aju bi dalika ci loolee daa fekk boobu sëñ bi nekk fii moo tax mu ne xafidahullahu tabaraka wa taala bu jëkke ismuhu turam wa kunyatuhu ak
dakentalam wa nasabuhu ak askanam day ñëk wax ni mu tuddu ak niñ koy dakentale ak askan yi mu bokk huwa mom ashefu moy serigne ba al ajallu ka gëna mag wal humamu tay sang ba al humam day firi as-sayyidu ash-shuja'u as-sakhiyu al mubajjalu badi buñ magal al qutbu kay khutbu al kamilu badi ajmat bughyatul amili may ciakku tefal aji yakar dul maqamati kay borom maqama ya al aliyati aji kawe wal akhlaqi tay borom jikko ya al mardiyati yadin gërem o jobatu dahri kay kimtanu jamono fil karami ci tedd nga wa saxay ak tabe hinda shiddati fa tartar wa raxay ak neexuk dundu arraxa moy ak jappre ku yolom manam dundu bu neex safanub ashidda man ka nga xamé ne yuxjilu dana ruslo joduho tabam nga al ghayza tawba ida hama dem yolna yol moy soti ko wal baharatu mi ruslo geej ida tama dem yekati ko na tama al ma'u yatmu tumuwan ak yatmi tumiyan ku irtafa yekati ko na waxala te mu kawe sahibu sirri kay borom secret ba ar rabbani bay ko juk yalla wan nuri tay borom leer ga ar rahmani bay ko juk rahman batay moy yalla wal munajati tay borom diyale ga wan nasu te fek nit ñi niyamun way nelaw lañu wabdu sawmi tay borom koor ga zamanal harri ci jamonoy tangay wal iyam ak mar ahmad ibn muhammad ibn habibillah hasamahu yalla nako dolé musal allah yalla wa ashadahu te mu doli ko texel wa allah te mu doli ko kawel moy yekati ko kama qala namu waxe hafizahu yalla nako doli wattu allah yalla min qasidatin ci qasida yam dahu ko de tag biha ca mom rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam min at-tawil ñu daaje ko daajub tawil hadiyatu amdahin ay adiyay tag qad tawajjaha jublu nañu loho jëm ci mom min al khadimi tuké ci aji liggéeyam alhamdi kay jaamu bi yalla al musamma kadi kuñ tuddé bi ahmad ci ahmad aw ismuhu wala turam muhammad ibn muhammad mislusmi abihi kam turu bayam la xi jang mislusmi abihi kama qal ni mu waxe mom señ bi ci bopam hafizahullah fi ibtida'i nadhnin ci tambali way la ho ñel ko way wo nak min rajas daaj ba daaju rajas la ne qala waxna ibnu shaykhihi doomi serignam ba allasi ka nga xamne la yahmadu du sant fi nafsihi ci bopam ci wasmihi ndare aw turam muhammad te moy muhammad neena moy serigne bu mag ba mag kilifa gu mat ga mat ki nga xamni kuko yaakaram du tas ka yalla defalon maqama yu kawe kawe ak jikko yu ñu gërëm gërëm mu doon kiimtaanu jamono rawante na ci walu tabe ak joxe ngir yalla mo xam jamono ji da neex mo xam da nakari dafa tabe won ba nga xamni tabem day ruslo waame wuy soti di ruslo sax geej guy duuso ka fuura ka wala gaan yalla mayon ko secret bopam ak leeruk bopam bu guddé ba nit ñi di nelaw mom ma ngay déyalé ak yalla mu saxo koor lu mu tang tang mok mu sedd ñoy mo ma nga ca koor ga fa tuddu ahmad wajuram tuddu muhammad tuddu gum tuddu ahmad nak dana ko di wax leg leg itam mu ne muhammad dañ ko tuddu yonante bi te yonante bi ahmad ak muhammad yépp ay turam lañu
moom sëñ bi itam léeg-léeg mu ne sama tur mooy Ahmad léeg-léeg mu ne Muhammad mooy sama tur boo jàngee bay di mu ne addiye tagg yi mi ngi jëm ci ku tedd ku màgg ki mu yonante bi bàyyi ko ci liggéeykatam bii nga xam ne Ahmad la tudd booy jàng itam njëlbeenu naxju qadaa'il xaaj ba tàmbali bay ji dëgg-dëgg da nga gis mu tàmbalee ci kii wax day waajuram mooy sëriñam te kii wax nag amul dara lu mu gis ci boppam lu ko jaral dara lu may tudde giñ ko tudde Muhammad rek daal moom la gis ci boppam loo xam ne lu mu doon sant yàlla la lu mu jàpp ne dara la wa ahlu ardihi ñooñ suufam si yafxaloona danañu def daalika loolee yusammuuna danañu tudde asabiya gone ga bismi abihi ci turu baayam ida kaana bu nekkee min ahlil xayri di bokk ci ñooñ yiw di bokk ci ñu baax ñi wa tafxaluhu dana ko def al arabu arab yi aydan ba tey fa inna alxasan bna aliyin naka alxasan mi doomi aliyu radiyallahu anhuma indahu nekkoon na fa moom ibnun doom ismuhu bopp turam alxasan ibnul xasan wa amma ahlu ardina ndaal ñooñu sunu suuf fala yafxaloona duñu def dalika loolee fala yusammoona duñu tudde arrajula waaja bismi abihi ci turu baayam illa ida maata dana dem faatu na an xu bàyyi ko wax wata fekk na moom xamlun ëmb bu nekk ci biiru yaayam wala mushaaxata waaye deetu xëccoo nag fi istilaahi ca nañ juboo waxe al istilaah mooy ñenn ñu ne lañu seq ci xeeti fànn yi xam-xam yi dañu am seen waxinu bopp woo xam ne juboo nañ ne bu ñu waxee nangam nangam lañ ci jublu bu ñu tuddee nangam nangam lañ ci jublu loolu mooy al istilaah loolu daanaka mu ne sëñ bi bu ñu dafa tudd Muhammad kon daa bokk ak waajuram aw tur waaye xool lim ci teg mu ne mbaa boog sax nga ne dañu ko tudde waajuram ndax mu ne waa Sénégal ci moom lim jàpp su waajur wa nekkee ku baax a baax ku ràññiku daañu ko tudde doomam moom mi nga xam ne mooy baayam te fekk muy dund génnagul àdduna mu ne loolu ñoom ca Mauritanie duñ ko def lañuy def daal mooy ku génn àdduna fekk soxnaam tollu ab diggante bu doom ji juddoo di góor daañu ko di tudde moom nag day jàpp ne moom i taalif waa Sénégal su waajur wa nekkee ku baax a baax ku ràññiku daañu ko di tudde doomam te muy dund bu joxe misaal ci alxasan mi doomi aliyu te soxna Fatima jur ko muy sëtu yonante ne amoon na doomam ci tudd alxasan ni moom waaye li ñu xam fii moom mooy lee mu ne mooy aada ca seen réew ca Mauritanie ba tey fii ci Sénégal loolu la ñu ëpp a def mooy bala ñoo tudde nit doomi boppam day génn àdduna fekk nag soxnaam sa tollu woon diggante gannaaw bu mu génnee àdduna nag doom ji juddu ñu tudde ko loolu mu ne mooy seen aada daal ba tey fii ci Sénégal loolu lañu fi gën a miin li nga xam ne nag moo wérte ñu bare bari xam nañ ko mooy sëriñ bi waajuram da ko tudde Ahmadou Bamba Sall sëriñ Ahmadou Bamba Sall daa bokkoon ci ñi doon jàngal Maamor Anta Sali mu daal di koy tudde nag sunu sëriñ bii wa kunyatuhu dàkkintalam abul mahamidi mooy abul mahamid wa kaana nekkoon na laa yukanni du dàkkintal nafsahu boppam illaa bi xadimi rasulillahi dare ci liggéeykatu yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne abul mahamid mooy dàkkintalam ca dëgg-dëgg waaye nag moom ci boppam
xadim rek xadimu rasulillah la daa dàkkentale boppam. alkunyatu dàkkental mooy lu tàmbalee abu baay wala lu tàmbalee ummu ndey te du turu kooka dëgg-dëgg. arab yi dañ daan def bu dee góor ñu dàkkentale ko kenn ci ay doomam ci misaal daal ne abu nangam ni ki ñu ne abu muhammad mbaa abu abdillah mbaa lu ko nuru. bu dee jigéen ñu dàkkentale ko ummu nangam ni ki ummu zaynab mbaa ummu maryam mbaa lu ko nuru. kon xoolaatal leemu ne sëñ bi ci boppam xadimu rasulillah la daan dàkkentale boppam. lu mel ne xadim dañ koy tudde laqab. laqab mooy baat boo xam ne bokkut ak na kooka tudd dëgg-dëgg waaye dañ ko koy wooyee benn muy yëkkati darajaam mën naa nekk itam luy suufeel darajaam waaye daal du aw turam dëgg-dëgg te tàmbalewut abu tàmbalewul ummu. nasha sosoona fii baladin ci am réew min bilaadi suudaani ci réew yi suudaan yi mbaa nga ne ab gox ci gox yi suudaan yi yuqaal def na wax la xoññal ko bawal ci xariyatin ci ab dëkk wala ci village min hu bokk ci bawal yuqaal def na wax la xoññal ko Mbàkke. mu ne fii ci dëkkuwaay nit ñu ñuul ñi ci soowu jant ci gox bu ñuy wax bawal fi la feeñe ci àdduna